téléphone parce que moom le lendemain Makan ci boppam moo ma woowal boppam ci guddi gi ne ma ndax li may gis IGFM ndax dëgg la ma ne ko lan nga gis mu ne ma Reug blessé aux entraînements ma ne ko exactement am na parce que ce matin yónnee nañ ma certificat médical yónnee naa ko paala itam moom mi nga xamante ni moom moo la war rendre compte pour respecter rek hiérarchie ak ni nga xamante ni ñun moom la ñuy doxee paala rendre na ko compte le lendemain bi may wax ak Reug pour na gën a prêter attention ci ñi nga xamante ni tey ñoo koy woowee sur par exemple ci staffu Gaston Production ci la ma wax ne ma Makan mooy woote nii ma ne ko coupé ma nga jël ko mu ne ma bàyyil ma def ko appel conférence donc ñu def benn conférence call ñu waxtaanaan man ak moom ak Makan wax nag ko li ñu Makan tontu xam nañu ko c'est diamétralement opposé ak li mu wax ci presse bi su ma la déggee léegi li leen Makan wax ci téléphone bi ak li Makan wax ci internet bi mooy sortie bi mu def ak suñu confrère Modou Anta bokkul du benn. c'est diamétralement opposé loolu ay loolu lu leer ni muy di la. non mais léegi bul jaxase bopp Sénégalais yi. d'ailleurs man sax damay wax ne moom dañ koo pompé. non taxawal léegi. parce que li mu wax li mu ñu wax man dégg naa ko. te déglu naa aussi sortie bi. léegi Makan dañ ko pompé loolu dinañ ci ñëw mais li ma la bëgg a laaj mooy bi blessure bi amee appel conférence dafa am mu nekk ci diggante Makan Meng Lady Sène ak champion du monde Omar Kane Reug communication boobu am ci diggante Lady ak Reug ak Makan Meng bokkut ak sortie bi Makan Meng def. xaajul bay bokk. lan moo ko différencier ñoom ñaar lan. lan la Makan fee dox ko fii. li ko différencier mooy bi ñuy wax ak moom téléphone mooy Makan mi nga xamante ni maanaam moom la ñu xam Makan un frère xam ne ñun yéene wuñ ko safaan Makan mi nga xamante ni moo xamante ni dafa ñëw pour liggéey ak ñun moom la ñu gis Makan mi génne ci internet bi nag mooy Makan mi nga xamante ni xëy na toog nag ak ñeneen ñu wax ko leneen loo xamante ni bokku ca mu gëm loola. te wax naa ko Makan en tant que professionnel war na dépasser di gëm ay waxu nit yoo xamante ni maanaam fondé wut teguñu ko fenn. da nga jàpp ne daal kuy waxloo Makan ci suuf ku bokkut ak Makan Meng keneen. loolu wér na. koo yaakaar loolu. non man xaw ma ko mu doon aw ma temps wax dëgg yàlla pour lijjanti loolu mais xam naa nit quoi du tey lañ may wax ne ma kii mooy diw kii mooy diw. donc bu demee tey bay interpeller CNG jàpp naa ne da ngeen am président boo xamante ne li mu war a def moom ci làmb moom xam na ko kon jarul kenn di ko interpeller le moment venu CNG dana def li nga xamante ni moom la war a def ndax ñun ñëpp la boole yemale mais CNG munoo convoquer koo xamante ni tey jébbalu la document boo xamante ni daraa ne damaa xoosu wala mënatuma wala mën na kon jarul kenn di ko dicter moom la nga xamante ni moom la war a def léegi nag document bi dem na CNG comme nañ ko waxee woon ne maanaam ki ko war a yóbbu na ko CNG te li ci des comme fii ba fii may wax ak yow fii jàpp naa ne CNG moo am benn question man bu ma ko posé rek pour mu tontu ma ci pour bu subaa incha allah rabi ñu avancé bu ñu ko defoon léegi ci guddi gi itam ñu avancé. ndax ñun pare su ma la déggee léegi mbéy mi nga xam ne mooy agent wu Omar Kane Reug déglootul promoteur bi keroog bi mu dégganteeg promoteur bi ak mbër mi ba ñu wax ne blessure bi am na moom la pare promoteur bi léegi moom CNG de lutte lay déglu mi nga xam ne nii tey jii moo tënk Omar Kane Reug ci wàllu contrat ak wàllu lépp. waaw. nii daal la demee. mais ndax mën nañu séntu Omar Kane ndax maa ngi lay dégg sànq sa commencement communication mooy nga ne ki nga xam ne mooy Makan Meng li mu wax ak yéen ci appel bi nga xam ne nii tey jii mooy conférence bi bokkut ak li nga xam ne ni moom la génn def sortie ndax tey jii nekkul ne tey jii loolu mën na yàq yenn relation yi ci côté làmb ji ndax instant yi nii tey jii diggante Leyti ak Makan ku ci nekk. léegi gi ci moom ku nekk dem yoonam ndax nekk loolu di yàq diggante. mun na bañ a yàq diggante parce que xam naa suñu degré de compréhension man boog weesu na wala dépassé naa largement
nit waxati ma loo xamante ni mun na ma naqari wala mu métti ma parce que yàlla dafa dogal nag def ci man itam ak taalibe ba nga xamante ni lépp loo ma wax safaan wa rek man dama la koy comprendre moo tax man la ñoom li ñuy wax am na côté bu ma leen koy nangul am na côté boo xam du ma leen ko nangul donc tey bu ma waxee loo xamante ni dem naa ba war caa gis sama bopp damay jël sama bopp def sama bopp ci palaasam rek xam ne peut-être ah moom kat dafa investiroon xaalisam man mii bu ma dugaloon sama xaalis fenn damay bëgg balaa suba bu ma ko munee jot sax ma jot ko donc mun na bañ a rax relation bu dee loo xamante ni ci man la jóge léegi nag anta ñi nga xamante ni tey dañuy wax ne rëg-rëg dafa daw ak rëg-rëg dafa doxe yu kenn xamut ñooñu moom ku baax li ma la mun a xamal mooy kon xamuñu gone caaroy bi ñooñu xamuñu gone caaroy bi mooy léegi man su ma la déggee nga wax kon mooy Omar Kane Reug Reug dégg naa sànq sa commencement communication te yàgg naa laa dégg ngay wax mooy Dubaay du Pikine du Caaroy du Géejawaay ba jegewul ba nit war a mën a ñëw su ma la déggee mooy Reug Reug am na ñu ko nekkal Sénégal te tànkam gis na am na leneen lu mu tal pour ñëw Sénégal waaye faju la gën a tal guddi yi toll ci blessure bi moom su ma la déggee loolu nga bëgg a wax. maanaam au delà de faju ba Reug moo leen gën a yàkkamti pour ñëw Sénégal ci gàttal. mais comme li ma mun a on n'a pas de temps à perdre munoo blessé ba pare ñëw Ndakaaru di taxawaalu bu CNG ñëwoon bu CNG newoon suba na ñëw wala gannaaw suba na ñëw vol bi nga xamante ni mooy départ la lendemain du ko fa bàyyi kon yaakaar naa ne moom pare na waaye nag ñëw Sénégal di taxawaalu te doo fi fajoo loolu itam nga munul ne. loolu am na solo ñëw Sénégal di taxawaalu te mënoo fay fajoo loolu xel nangu na ko waaye tey jii su ma la déggee léegi mooy tey jii président Malick Ngom mi nga xam ne moo jiite CNG ak ay ñoñam bu ñu defoon benn déclaration ne tey jii ne Omar Kane Reug Reug départ ñëw Sénégal kon mën nañoo jàpp ne Omar Kane Reug Reug dina départ ci vol bi njëkk a jógee Dubaï ñëw Sénégal. loolu biti la fanaan. mais dama gisaat tamit ci beneen côté communication comme ñun ay journalistes yu ndaw yi la ñu wax dañuy jàng ci côté tuuti rek li ma xalaat mooy dama gis Makan xëy ci page am moom mu publié ci One Champions League moom dafa jàpp ne Reug Reug daa bëgg a dem xeexali One Champions League bañ koo bëreel loolu la Makan jàpp ndax loolu tamit tey ji ak sénégalais yi ak xale yi niñ bëggee Reug Reug ci côté MMA ak li nga xam ne mooy One Champions League loolu noo ko ban kàddu nga ci wax. waaw xam nga dafa am loo xam ne. dafa am loo xam ne. xel mënu koo nangu. li xel munta nangu mooy. li xel munta nangu mooy. diggante fii ba li des ci combat par exemple tey Reug Reug Boy Niang yaakaar naa ne amul benn sport boo xamante ni fi mu nekk nii war nañoo ñun sàggan ba ne Reug kat kaay nga dem bëre ji loolu munul nekk. kantaan ak ay combat yoo xamante nii par exemple tey dañ koy affiché dafa mel ni rek tey nga xëyoon teg sur au devant de la scène nga ne kan ak kan ngeen bëgg ñu daje. yéen sax da ngeen koy faral di def donte yéen verbalement ngeen koy def du ngeen ko bind mais dafa mel ni rek nga xëyoon bind ci kaw kan ak kan ngeen bëgg mu daje Modou Lo Reug Reug Sa Thiès nu mu taati Zarko wala ñu tudd Ama Baldé tudd keneen Boy Niang tudd keneen et cetera et cetera léegi loolu ñun est-ce que par exemple ñooñu ñu bind est-ce que daa tax combat yi am dañ ko affiché di laaj ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy dund sport bi kan ak kan lañ bëgg. léegi nag loolu buñ ci bëggee basé bëgg a wax leen itam taxul ñuy wax. ki blessé dafa blessé nañu xaar ba mu ñëw ba CNG wax le contraire. mais ci diggante bi Makan Meng moom affiche bi ak kaawam gis naa leen ñu dugal ko partagé ko ñoom ñëpp ñu ngi ciy wax. mais man li ma bëgg a xam mooy suuf si mooy ceinture bi Reug Reug yor bu fekkee ne Reug Reug blessé na te Makan jëlagul beneen date te xamaguñu Reug Reug kañ lay tane bu fekkee ne ci diggante bi One Champions League dafay proposer Reug Reug combat nan la kaawu ñi nga xam ne mooy Reug Reug di def. nañ xaar ba yegg ca loola ñun fi mu ne nii taluñu ay combat
nu ñu defaraat ñu fexee ba athlète bi nekkaat au top moom la ñuy lijjanti pour dire vrai. ni ngeen def ba athlète bi nekk au top moom ngeen tal mais léegi am na ci benn côté boo xam ne nii blessure Omar Kane Reug Reug bii mu am ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko mais lan lañ ci mën a xaar ci seen diggante ak promoteur bi ndax promoteur bi ba léegi mu ngi fay promoteur bi mu ngi insisté boobu ba léegi ne moom bu Reug Reug ñëwul day continuer datam ne Reug Reug day bëre baat boobu dégg nga moo ko mooy fekk Reug Reug ñëwul Sénégal ba ñu xool ko ba médecin yu CNG yu xool ko xam ne kii wér na carrément moom procédure ak promotion wu combat da koy continuer loolu ndax bokk na ak li ngeen waxoon yéen ak promoteur bi ci côté téléphone tamit. en tout cas li ma la mun a xamal daal mooy te dama koy sax wax mu leer mooy xam nga lan certificat médical bi déposé nañ ko Reug fi mu gaañoo fi mu blessé c'est des anglophones donc certificat médical bi ci anglais lañ ko def biñ ko déposé CNG dafa ne document bi dañ ko war a traduire ci français biñ ko waxee ci ñaari waxtu yeneen yi ci topp traduire nañ ko français ba teg ko. bu dossier bi njëkkee ñëw CNG dañ ne buñ ko wax ci anglais nañ ko def boo xam ne ci français lay doon. waaw am nañ ci droit loolu on est parfaitement d'accord parce que li ko tax mooy nous sommes un pays francophone. wax nga dëgg suñu langue la ñuy topp. waaye nag ñaari waxtu yee ca topp laa dama la ne document bi traduire nañ ko ba pare. man mii di wax ak yow man maa ne question bi ma posé CNG mooy bu dee ñoom traduction boobu noonu doy na leen ñu yokk ko ñu indi ko ak li nga xamante ni mooy certificat médical ki def ko muy benn papier wala muy ñaari papier ñu jox leen bu dee doyu leen ñu dem wut ñun parce que nag wax dëgg yàlla am nañ tuuti professionnalisme bu dee loolu doyu leen nañ ma wax ne ma kat ma dem wuti un traducteur agréé yoo boo xamante ni dana ko traduire document bi ñu dem jébal ko CNG buñ ko jébalee mu ne suba na mbër mi ñëw incha allahu taala nee naa la vol bi décollé aéroport DXB du fa bàyyi Omar Kane. loolu am na solo kàddu yu leer la te dégg ngeen ki nga xam ne nii mooy agent wu Omar Kane Reug Reug mi nga xam ne nii mooy Leyti Sène ñu gën ko xam ci Leyti Melongit mu nekk moo tax en général ginnaaw mbër yi bàyyi leen ne ay kàngam ñu ngi seen ginnaaw ay borom bopp ñu ngi seen ginnaaw.